te defee ko ci pàkk bu sell bii di al buqaatul mubaaraka di béréb boo xam ne béréb bu leer la, béréb bu ngëneel la, muy béréb boo xam ne it bokki taalib yi fi daje di célébrer xew-xew bu am solo muy nekkuk sëriñ bi ci béréb bii di njaareem te def fi lu yàgg loo xam ne boo seetee ci parcours sëriñ bi béréb bi mu gën a yàgg ci jamono man nga ne njaareem la, ndax dafa bari ay béréb yu mu jaar, waaye defe naa toog ci béréb lu toll ni fukki at ak juróom day mel ni njaareem la ko toog, ndax bi mu feeñee jamono ci Mbakke Bawal ci 1270 di charaa diir bu néew la fa def ñëw nja te mooy xuru Mbakke ba ñu fa jógee dem Poroxaan, gis ngeen diggante boobu, waaye ba ñu fa jógee it dem Paataar, jóge fa ànd ak way juróom ñëw Mbakke Kajoor, jóge Mbakke Kajoor dellu siwaat Mbakke Bawal, jóge Mbakke sañ ci dëkku boppam di Daaru Salaam, def fa ñaari at muy desës ak wasës, jël dëkk ba jox ko maam Cheikh Anta Gaawaan, sañ ci Tuubaa, la mu fay yàgg juróom-ñaari at la fa def, sañ ci Mbakki Bari ci bay sës, def fa juróomi weer yu manki, dem ci liggéey bi mu doon liggéey yonent bi alayhi salaatu wassalaam, tam nekk juróom-ñetti at yu manki, ba mu dellu si waatee it ci réew mi dem gànnaar ñeenti at la fa def, ba mu demee Ceen juróomi at la fa def, waaye fii di njaareem def na fi fukki at ak juróom. kon loolu day tegtale rek parcours bi te fu nekk ak la fa xew. loolu nag li tax jamono laaj di ko waxtaane mooy sëriñ bi dafa am yu bari yu ne ci moom, am ci yoo xam ne nit mën na ko xam, am yoo xam ne it nit mënu koo xam. nga xam ne dafa am yoo xam ne yuy fés la di feeñ, am yoo xam ne du feeñ. waaye ku xool dundam gu barkeel gi nga xam ne dund gi yépp liggéeyal lislaam rekk la, taxawu sunna su yonent bi alayhi salaatu wasalaam rekk la, waaye sobe der bu ñuul xettali ko muccal ko loolu rekk la. loolu nag ku xam ban programme la ci am na koy déggee. Sëriñ Tuuba dafa ñëw rekk am yitte yi taxawal lislaam ci sowu jant, am yitte yi nit ku ñuul ci boppam am benn wàccuwaay ci diine. mu di koo xam ne nag dafa ñëw jommal nit ñépp ci xam-xam, yéem leen nit ci melawu mën a doon. ndax bu dee xam-xam bari na ñooy tudd réew yu bari, tuddi barab yu bari yoo xam ne dem nañu fa sàkku ci xam-xam, waaye defe naa sëñ Tuubaa ci wàllu xam-xam boo doon xool rixlata ilmiyaam mel na ni gàtt na soriwul ci zaahirus wari jàmboor ngir wuti fa xam-xam, te ñi gën a gudd ay tànk moom moo leen raw. nga xam ne yitte ji mu am ci xam-xam lim ci dajale amul benn nit bu ma sa ñëw jamono dajale li toll ni lim dajale ci xam-xam. nga xam ne it loolu dafa bokk ci yi ko yàlla may. lim naan wahabali rabbi ilman lam yakun min at-taallumi wa jaani bi kun. yàlla may na ma xam-xam boo xam ne kenn du ko jàng,
nga xam ne nit ki mënu koo xam ci ay fekk waxaytu uluman la tura fi dafatiri xafistuma siina ani dafatiri ilmi ilmun la yura fi dafatiri loolu tegtale ne xam-xam bu réy bi ko yàlla jagleel ak melo wu réy bi ko suñu borom jox moo tax mu ne yàlla jox na ma xam-xam boo xam ne kenn mënu koo jàng kenn du ko xam ba noppi donn loo ma nag xam-xamu ñi fi jiitu woon ak ñi war a ñëw sama ginnaaw nga xam ne science fi ne mënul avancer ba jot Sëñ Tuubaa ak koo mën a gis li des ci àdduna ku mën a ñëw xam-xam boo jàpp ne am na ko ba war a yéeme fekkoon na li muy xam yàlla may ko Sëñ Tuubaa wahabtali uluma man taqaddamu wa man taaxaru bi kun yaa akramu xam-xamu wàlli it Sëñ Tuubaa ko donn xam-xamu anbiya yi ak mursaluun yi ba noppi donn xam-xam yi borom xam-xam yi ci biir may yi Sëñ Tuubaa la bokk nga xam ne ilay yaqaada llaahu ilma al awliya kal anbiya wa rusulihi fii nayliya mooy ci sama biiri may la tax maanaam lu yàlla xamalu bu yonent da koo xamal Sëñ Tuubaa lu mu xamal kum solo te yónniwu la da koo xamal Sëñ Tuubaa lu mu xamal wàlli yi da koo xamal Sëñ Tuubaa lu mu xamal borom xam-xam xamal ko Sëñ Tuubaa moo tax Cheikh Ibrahima Diop wax ne allamahu rabbul wara bila taallumin yura fa faaxa kullu man qara inda jamil ulama yàllaa ko jàngal te kenn xamul fu ko yàlla jàngale moo tax ku sukk jàng Sëñ Tuubaa la raw ku sukk jàng rek Sëñ Tuubaa la raw moo tax mu jiitu ci melo woowu ci xam-xam ba raw ci ñëpp loolu yàllaa ko may Sëñ Tuubaa mu ne kon benn la ci yim ko may bokk na ci it may gim ko may mu not ay noonam te jëfandikoo wut gànnaay nga xam ne xalaba bil muxtaar rabbi lil ida qabla zuhuri la ulaaqi man ada Sëñ Tuubaa ne ba ma ne bërit jëm ci samay noon la ma yàlla ne man ngaa bàkku ndax yaay daan yaay daan xalaba bil muxtaar rabbi lil ida qabla zuhuri la ulaaqi man ada loolu mooy njëlbeen gi mooy noti noonam te jëfandikoowul gànnaay leeral na ko feneen ne aslaha zahiri wa batini maa ida bila silahin xamaa Sëñ Tuubaa li gën a ñaw ci lim daan yor lim daan gën a ñaw ci lim daan yor mooy saatu kenn du ne paakab Sëñ Tuubaa baa ngi bagage yi doo ne jeesi sëñ baa ngi gi fett la Sëñ Tuubaa yoroon doo ko dégg xeejub Sëñ Tuubaa baa ngi amul li gën a ñaw ci lim doon yor moom Sëñ Tuubaa saatu la su muy sote xalimaam lu ko may kënoom mooy xalima ak daam te ci la not ay noonam not googu mu ay noonam it xam nga nit dana def revanche waaye Sëñ Tuubaa mës sa daan jël bu leerut ay noonam amul kat ëppi amul danga ma bett amul arbitre bi soufflé wut ñay noonam dañuy waaj di ko xaar te moom jaget fatt lay def maanaam jëllub Sëñ Tuubaa kum daan fatt ji ba addunay tukki onk ak nooy fajoo mooy doon sa yitte waaye jóg di bakk waddu la ñor loola bokk na ci yàlla may Sëriñ Tuubaa loola nag ma nga tàmbalee ci melawu rëy yu ko yàlla jagleel ci aw doxinu biir waaye doxinu bitti loola boo doon xool première daje combat bi jiitu ak ñaari noonam yi di nasaraan bi ak iblis mi ngi ci béréb bu ñuy wax jeewal nga xam ne bu fa booba bu iblis amoon lim bëgg te ab noonu la tey jii duñ agsi fii bay am di wax ñoo ngi màggal 15 janvier bu fekkoon ne tubaab bi la bëggoon am na ko it loolu du am te bi jël bi leeree bu neexoon sëñ bi dëppit aw lay du am waaye daa bëgg mu gën a leer ba mu won ne du ma seen moroom looloo tax fii ci kër gii la nettalee lii ma lay wax sëñ Abdou Karim Touré waaw Cheikh Abdou Karim Touré nee na Sëñ Tuubaa daf maa woo bis ma ñëw mu ne ma dama laa bëggoon a wax li ma tax a dem ci géej gi nee na nes tuuti ñu dégg riir mu rëy mu yëngu Sëñ Tuubaa ne ko Abdou Karim génnal xool liy yëngu lu mu doon nee na mu génn ñëw na ko Cheikh Ibrahima Fall mu ne ko nee ko na ñëw te ñëw moom dong Cheikh Ibrahima Fall ñëw boofu Sëñ Tuubaa na ko Ibrahima danga maa fekk may nettali Abdou Karim li ma taxoon a dem ci géej gi mu ne ko Mbàkke loolu ñëpp a ko war a xam mu ne ko xanaa teggil leen seen isaabu àdduna ak alaaxira teggil leen seen isaabu àdduna ak alaaxira ca jataay boobee la wax sëñ Abdou Karim Touré na ko sama yoori gaawoo ba de ba sama maaru jéeg fas gi ne tell ca tund jeewal ba iblis laa jëkk seen muy xawee ko te daanuy gëngëri di joxañ di wax ne
mbër mu fi yàlla mës a yónni damaa yónnee ci yow ku la song waaye ku ma jaral jóg amul mbër mii nag benn champion la bu lislaam dese man mii maa koy songal sama bopp sëñ Tuubaa nee ma it ma di ko joxar bi ne ko doxale naa yàlla sama diggante ak yow asbunallahu wa ni'mal wakiil nee na foofee laa séede iblis di dellu ginnaaw ni xar muy dañ di dellu ginnaaw ni xar muy dañ nee na di jël élan riir mu rëy na ci samay tànk tel na det daanu man a nit ci dox gi mu ne wóoy ca kaw na ma teggal nu tàggoo tànk yu ma mës a dugg yaa ci gën a sewle waaye yaa gën a dëgër le loola kon bu sëñ bi naagoo ci ne ayyasa minnillahu inda jeewali iblisa isnaadaytuhu bi yaawali inna allazi maha liqaa jeewali lahu nidaan muuqinan bi yaawali naajaytuhu bi yaa nasiru yaa wali kafaytani iblisa inda jeewali booba mi ngi wér di inna waliya la allazi nazala kitaabahu yatawalla salihin ak turu yaa nasiru sëñ Musaa Ka nee na turu inna waliya la allazi nazala kitaabahu yatawalla salihin sëñ Tuubaa ko wax maam Cerno nee na borom daaroo ko wax booba ak yaa nasiru côté na ko ci biir xasida gi naajaytuhu bi yaa nasiru yaa wali kafaytani iblisa inda jeewali nee na ba ci topp mu giñ ne billahi faaraxtu nasaara jeewali wa gayrihim xat an bila tanawuli giñ naa ci yàlla tàggoon na ma ak nasaraan bi te jëluma genn gànnaay moo tax Serigne Moussa Ka wax ne masoon naa fanaan jeewal ba muy dem ca jëy sachin ñu won ko fa mbooleem lay xaloo xew ba dem Touba ne mënoon naa wàññi koo foofa waaye kon du am mayem yi mu am booleeg jaroole Serigne Touba kon yàllaa ko may mu not ay noonam te ba muy génn di ñëw daa mel ni gaynde guy mëgéer ba ca topp nee na yàlla defal na ma mboolem jullit ñu sell ñëpp bëgg nañ jullit ñu sell yépp bëgg nañ ma ndax add xalta nii fii xal bi kullu si falaax wa kuntali ilal jinaani bi salaax bépp xol bu texe bëgg na ma man Cheikhul Khadim moo tax ñi yàlla mayoon xol yu sell te ñekk awliyaullahi yi di borom mi cër dañu ko daan kañ demal ci ku neex Baba Bun Mahmoud ad-Daymani moom de ba muy tagg sëñ Tuubaa egg na ci di ko wax ne cheikhul mashayikhi ala al umumi min haadisin minhum wa min qadimi nee na jëmmi sëriñ si ci boppam bu ñu dajee sëñ Tuubaa mooy seen sëriñ nee na ci mbooleem seen mboole ñoom ñëpp ca ka jiitu ak ñi fi nekk ñëpp kon yàllaa ko defal xol yu sell yi addi sëriñ Tuubaa jërëjëf xol yu sell yi xol yu laab yi bëgg ko nee na ba ca des it nee na mooy jëmmi yàlla borom bi subhaanahu wa taala defal na ko malaaka yi dañ ko bëgg nga xam ne malaaka yi yuhibbu nii malaayikal baaxil karim nee na malaaka yi dañ ma bëgg man Serigne Touba te fii fi këram ngii sëñ Mansour Diaw nee na nit ñi ak jinne yi ak malaayika yi dañ daan ñëw waxtu nekk fii ci boppam taatihi fi kulli saatin malaikatun wal ins wal jinn muslimina lillah saakal xadimu lazi man zaarahu li huda yahwi saadatan wal bushra min allah yulil muridina ma yabquna min karamin wa ma yuridunahu min anamillah in anamullah turran wa makarimuhu miftaahuha bi yamini fa wallah nee na jinne yi ak malaayika yi ak nit ñi dañu daan rang di ñëw ci Serigne Touba loola yàlla da koo defal Cheikhul Khadim nee na noonu ko nit ñi bëgg jinne yi bëgge ko it nee na xat waddani man amanu fil jinni li wacc baaxin kaana li bil manni nee na jëmmi jinne it noonu lañ ma bëgg kon malaaka yi bëgg nañu ko jullit ñu sell ñi bëgg nañ ko waaye jëmmi jinne yi bëgg nañ ko waaye ndax bu ko jinne yi bëggee dañu caayam déedéet waaye mboolem jinne jullit ju nekk daa aju ci moom joxam na so bi yata'allaqa alladina aslamu min jinni asri duuna man lam yuslimu nee na jinne yi nga xam ne jamonoonte na ma ak ñoom te ñu doon ay jullit aju nañ ci man Cheikhul Khadim loolu kon melalo yi doo xam ne jaam bi dana ko bàyyi xel ci lu yàlla jagleel Serigne Touba mu ne bokk na ca naaguloo gi yàlla naaguloo seytaane ci manam ak mbooleem ñi mu àndal iblis mënumaa yàqal kum àndal it mënumaa yàqal nee na ba ci topp it yàlla defal ma ko mooy dajale gi ma dajaleen mboolem may gaay yu baax yi mayam sëriñ sépp nga xam ne lii gaay yu baax yi amoon suñu borom da ko dajale def ko Serigne Touba waaye ndax nekk lan la dafa nekk muy loo xam ne du tàggoog moom day ànd ak moom ba ñuy dem àjjana kon du nekk ak loxo kenn ku du Serigne Touba
sëñ Tuubaa yor du luy toxoo ci moom dina ci beneen beneen bu ko doona sëñ bi lay àndal ba ëllëg loolu yàlla dafa bokk ci loolu mu ko may jox ko moo tax wax ne ana la nii maa waddahu ibraar wa laysa tanhu li jihatil ashrar mboolem ñu baax ñi li ñu bëgg di ko man mii la ko yàlla jox man Cheikh Ahmadou Bamba donn googu mu donn gaa yu baax kenn ku nekk li nga yor daje ci yow moo tax jëfandikoo seeni awra am ca sañ-sañu mën koo joxe loolu tax mboolem tuuxu suuf yi awra yi ñu amee moo xam xaadir yi wala tijaan yi wala saadir yi moom ko jëf jot ndigalul du jëfandikoo benn wér bu dul alxuraan karim ma jot birdul màqud waaye it bokk na ca ya ko yàlla jagleel ca melo yooya te jox ko mooy mboolem madaahib yi amul benn ngir boo xam ne wuute na ca ak moom ba juyoo ca ak moom loola it mel na ni doxin wu rëy wa ko ci yàlla jagleel ab jaam mën na umpule loola loolu kon noonu la ñu yàlla donal Serigne Touba mu dott bokk na ci nee na yi ko yàlla defal mooy di dem xam ne ida baaqi wa sabbahat malaikatu baax day teew waaye malaaka it dañuy sabba nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir sama bind waaye matta aw xayru wara wa durri xusima bu ma jëm ay jàng rasulullahi day muuñ ngir mbég moo xam ne am daj ci mu am ak gi ko yàlla joxal ak melo yu mag yooyu loolu bi mu ko koy dajaleel fekk na fu mu war a jaar ci ay melo mu jaar ko fa fu mu war a dox ci doxin mu def ko fa ba lim mën a war a am lépp ci biir war koo am ci bitti mu am loola liggéey ko ca géej ga liggéey ko ca gànnaar liggéey ko ca céen ba ñëw nag ci béréb bii di alboqantul mubaarak béréb bii di njaaréem day béréb boo xam ne dafa bari lu ci xew bari ci yooyu biir bari ci ruqe yoo xam ne sëriñ bi ci boppam tànn na aw nit ñu ko doy waxtaan ak ñoom ci lenn li ñenn ñi it sëriñ bi bind na ko ñu gis ko muy béréb bi nga xam ne moo di njaaréem loolu nag aw melo wu rëy la woo xam ne yàlla sunu borom moo ko def Serigne Touba Touba bi ñuy indi Serigne Touba fii dañoo jàppoon ne mooy doon bu jëntalu xeex bi rek jàpp ne bu ñu ñëwee danañ am liñ bëgg nasaxal am pexeem ndax gànnaar xaw na noo de géej gi noonu ci nit tubaab yi yóbbu Serigne Touba jàpp nañu bu ñu demee danañ am liñ bëgg te fekk mënuñu ko waaye la mu waxoon rek zalamani man axrajuni min duyur de xaqin ruddani ma xuyur ñi ma génne daal tooñ ma rek lañ def waaye nag bi ma yàlla delloo si damaa boole xéwal yëpp gis nga xambalaw ba njaay mi sëñ bi ko waxoon sëñ bi ko na nga dem Jolof dem bu ñu wax déegub góobe sëñ bi joxoon na ko saako dem naa ca ñoom def naa ci ay recherche yu bari waaye da ngay xam ne kon moom sëñ bi am waaye bi sëñ bi ñëwee ci diggante Daarul Xuddus ak Daarul Rahman nga xam ne tubaab yi jàpp nañ ne mën nañoo am liñ bëgg Iblis ñëw defe ne mën naa am liñ bëgg foofu yi sëñ Tuubaa nekk na bis wax mag ñi jógee Daarul Xuddus jëm Daarul Rahman Daarul Rahman jëm Daarul Xuddus wax mag ñi ne leen nañ jàng te ku ne ci biir bu génn ku ne ci biti it mu tàbbi te yàqkat bu mag boobu ñëwoon fa muy Iblis keroog leen sëñ bi wax ne Iblis a fi ñëwoon li ko mooy yàq lu fi nit ku baax ma sa jëf waaye fekk gi ma fekk nga xam ne bu fekkuloon lu bari faagaagal yàqu frontières yi xëttaloo na
ñëpp a ngi wuti gànnaar ñëpp a ngi wuti Ceyeen di fa fekk sëñ Tuubaa tubaab bi ne kon nañ ko yóbbu Njaaréem maanaam Bawal buñ ko indee fii nag taalibe yi tàmbali di jaxasoo nit ñi ndax dëkku ville la dañ melante digg beeg jàppal jeex mën na wàññi lu baree bari waaye fekk loolu mooy dee gi ndax am na lu séddoo ca la sës mu ne raamoo masiri ilaa Jurbel la daal la sësin la waxayeno sira fi sayri maa raamu léegi bu ñu xamoon li ci xew duñ ko sàkku ndax ñeenti mbir a ci am ñaari ñoom tubaab yi koy féetewoo ñaar yi mooy yi jëm ci tubaab bi mooy almawtu wal ada mooy dee ak lor waaye sëñ Tuubaa nag ibghaa wa ikram mooy tedd nga ak sax loolu yàlla defal Sëriñ Tuubaa mu ñëw ci pàkk bi bari na jaar dañuy nettali yenn xew-xew yi fi am rek wax du ñàkk ñi fi jiitu nettali waaye bérébam bi lu ne dafay xew lu ne am fi ndax defe naa ci kër sëñ Tuubaa ngay gis ñu ne la kees goo xam ne jinne yi ci kër sëñ Tuubaa nga koy gis foo xam ne malaayika yi nangam ndax defe naa fii bis am na guddi goo xam ne mooy bi mu bindee xaddama nii xuduman xad jaa u bishor yi war a yaay la ba mu ko bindee yetti xaafam yooyu malaaka yi fekk nañ ko ci néeg bu mu nekk baatu tudd gi mu leen tudd ndax da ko côté mais ñetti xaaf yi mooy ñetti téeméer yaa gi di fukk jiim gi di ñett mu nekk jaysun di ñetti téeméer ak fukk ak ñett mu côté ko jublu ci ahlu badri loolu melo yooyu yàlla jagleel sëriñ bi ci aw doxin woo xam ne am na ko ci bokk na ci béréb bii li Njaaréem jumaa ji du jàkkaarloo tey lan la ci waxoon moo ne woon bi mu nopp mooy misbaahu ahlu sama wa najaatu ahlul ard nee na jumaa ji mooy làmp waa asamaan waaye mooy texek waa suuf te keroog bi muy misaal jumaa ji fii sëriñ Baara Jenn moom Cheikh Issa Jenn nee na bokk na ci ñu àndoon ak Cheikh Issa ca juróom-ñaareelu sàppe ba la Cheikh Issa Jenn nekkoon sëriñ bi di misaal di wax ba mu nekkee ca Gabon ak ja xewoon jumaa ji la ko yàlla di faye war a wax ni muy mel ak taxawaay boobu mu am waaye béréb bii mu taxaw jumaa ji nekk fi boroom xam-xam bu nekk jóge fu ne ñëw seet si ko fi am na bis bopp am na koo xam ne ku siiw la ne ci réew mi dafa bàkku ci xam-xamam ñu ne ko bala ngaa bàkku demal Njaaréem seeti Ahmadou Bamba mu ne xanaa bu ma demee dama koy dolli waaye moom du ma dolli waaye bi mu ñëwee rek li sëñ bi jëkk a def mooy da ko jox juróom-benn téeméer di ko wutloo téere yoo xam ne xamul sax turu téere yi moom xamul turu téere yooyu léegi li ci gën a yéeme mooy ba mu wëree wër ba jaaxle bi mu ñëwee mag ñi lañuy jàng ci rek Mawaahibu Naafi ba ñu agsee ci ni'ma rijaalu lahum majaalu sëñ bi na ko boo dundoon junni at dolli ci li nga dund di gëstu du tax nga xam li ma yàlla defal ci ni'ma rijaalu lahum majaalu du tax nga mën ko xam ci xam-xam bu rëy fii ci boxaatul mubaaraka bii la nekk yàlla ubbil ko kiiraay yi muy jàkkaarloog Yuusufa ibn Ismaayil an-Nabahaani ca Liban fii ci boxaa bi la nekk te Nabahaani ku ponkal la ndax moo taari jaami karaamatul awliya waaye bi sëñ bi jógee ci géej gi ba ñëw Njaaréem fekk bi sëñ bi nekkee ci géej gi dugg na xalwa laaj suñu borom ndax Rasulullah am na ku ko tagg lu toll ni li ma ko tagg nee na yonent bee ne ko ku jot Ahmadou Bamba ku jot asakam amut waaye Nabahaani moom ba mu nekkee Liban am jafe-jafe xaalis yàlla dafa wuññil sëñ Tuubaa kiiraay yi mu jàkkaarloog moom yónnee ko xaalis bu baree bari waaye ba mu fajee yittee ba noppi nag liy confirmer loolu ay bayit la yónnee xam nga ñu baree bari benn bayit yu rek ci ne yem man faatuhu Muhammadul Muxtaar bil Mudar waaye tàmbaleewut loolu ndax tudd na ci Njaaréem Nabahaani dafa wax ne xawa Njaaréem uluman lil ilahi wa fadlan la yamunnu wa fadlul xayri mamnuunu xawal qadima lasi lawlahu ma sajadat ala aljibaahi walam tuqra bihi noonu inam ra an faatahu almuxtaari min mudar wa faatahu xaadimul muxtaari maxbuun mu ne Njaaréem làmboo na xam-xam làmboo ngëneelul yàlla lu dul jeex daldi na ko fa Njaaréem nag bu dul woon ak moom benn sajaada du am ganug jë te kenn du jàng alquran lawlahu ma sajadat ala aljibaahi walam tuqra bihi noonu daal na te giñ naa ci yàlla ne ku rasulullahi raw Ahmadou Bamba moom raw la sooy nga li ngay wuddoo ci jot mu dajale fii kàngam yu bari di ko fekk ci béréb bii am na bis Cheikh Massamba Mbacké neen fii laa ko fekk ci kees goo xam ne dara nekku fi
mu jël ñaari loxo yi tal togge ko ca kaw bopp ba woolu Cheikh Massamba Cheikh Massamba ñëw mu ne ko Massamba mu ne ko Mbakke mu ne ko li ma andi woon jamono mat na Massamba mu ne ko Mbakke mu ne ko li ma andi woon jamono mat na lu fi mat a jëf naa ko ba mu laggi samay cër ngeen gis lu fi mat a wax naa ko ba mu laggi sama làmmiñ ngeen dégg li ci des bind naa ko ba fi bu ëllëgee ku ñëw ne ca leneen yaa ca nekk waaye Ahmadu néew ca santaane wu ko ba mu ne wëriñ mel na mag na ko looloo wér sëñ bi ne jusub na ko lu wér wóor fii la génn nit mag ñi nekk fi mu laajal leen boppam ana nu ngeen may wooyee laajal na ko boppam fii ci biir waaw ana nu ngeen may wooyee ana nu ngeen may wooyee mag ñi ne teg mu ne ndax da ngeen ma wax yàlla sëñ Mbàkke Juuf na ko am na ñu koy wax waaye am na ñu ko dul wax mu ne leen mët la wax de ngir mët la bañ a waxit ngir xul huwallaahu ahad ndax da ngeen ma waxub yonent sëñ Mbàkke ne ko am na ñu koy wax waaye am na ñu ko dul wax mu ne ab yonent lu am noo ko baa noo ko jëkk na waa tekk ba yàgg mu ne ndax da ngeen ma wax waliyu ñu ne ko am na ñu koy wax waaye am na ñu ko dul wax mu ne fa may yendu bu waliyu rañaanee du faksi mu ndax da ngeen ma waxub sëriñ ñu ne ko am na ñu koy wax mu ne sama weew baaraamu sang lañ bi boo ko daggoon sànni ko ci àll ku ko for lu mu ca am moo gën a màgg sëriñ booy dégg ci jamono dox leen ba ëllëg fii saa di taxaw wax leen ki ma doon xëju fi na wëriñ sëñ Mbàkke ne ko kon de yaa di cëy mu ne gisut na ko foofu la rek loolu kon te boo xooloon cëy am na lu mu signifié mu wane melo woo xam ne yàlla da ko sédd Serigne Touba tax àdduna dagg jëm si ci moom fii la régler situation Makka ak Madina lu tax c'est pourquoi ñu am complexe ci wax sëñ Touba wax dëgg gi sëñ Touba def ñuy xemmeera la ka mii gi la naan ay mais loolu mooy lan sëñ Touba du moroom yim def buñ ko waxut waxi ko ñuy wax tañ bind ko mu leer ana Umarul Kurdi yi fekk ko woon fii ci al buqaatul mubaaraka na ko maa andi leetar waa Makka ak Madina dañoo am problème ku fa toogal l'islam ñu rey la yaay Xaadimu Rasul yaa mën a régler situation yi loolu ko jàng nuurul wilayatu saatihul burhaani yaxdaadaha mutanawil adaan fanzur lahu mutajalliyan fi ba ci man jàlla suwaadal jahri fi sudaani dakal imaamu cheikh ahmad man gada mutarabbiyan bilhamdi wa shukran cheikhu tariqati wal haqiq wal huda hadi wara bil haqi wal iman mais Makka ak Madina c'est pourquoi demal ca ba mu leen tontoo man sàkk laa yantahi madinatu munawwara suun xamaaha tu baqaa yi sa wara fii la régler situation yi lu tax duñu ko wax ca jëf yu rëy yooyu ko yàlla jagleel mu def ko fii ci melo wu rëy fii la wone Cheikh Ahmadou Diaw Pakha wulda hanbali arani al xadima wulda hanbali baxdal mamati wa mati hasbali loolu kon bu ko defee ci melo fii la woon sëñ Abdou Karim Touré neen dama génn guddi yam ci moom mu ne ma Abdou Karim ñëwal ma ñëw mu ubbib néeg tabbal ma ca ne lii la mu fekk ñu tegale koy téere ba mu fees ma ne ko day nuruy téere mu ne hagada loolu mooy tontu lii lenn la ci li ma taalifoon ci géej gi daan na ko am na ci lu ñëwut ndax lenn li malaaka yi dañ ko abbu lenn yi jinne yi di ko barkeeloo bala ñu ko delloo si di yowmal xiyaam na ko ndax xam nga téere ba ñu fulkul masxuum mu ne ko maa ngi koy dégg de mu ne ko ci géej gi laa ko taalife faggul naa leen seen canuk jigéenul óorul ay nekk seen texi tey ak ëllëg daan na ko téere boobu nag dañ koy móol sëñ bi na ko fu ñu koy móole makkata aw madina aw tinisi aw maghribi sëñ bi na ko taxtal arsh wal kursi yi sëñ Abdou Karim Touré na dal sëñ bi na ko sama borom xamal na ma koo gën te waxuma la ko sama borom xamal na ma koo gën te waxuma la ko loolu fii la amee ci al boqaatul mubarak fii ci boqaatul mubarak lay julli kabbar alhamdulillahi rabbil alamin bu ju dëgër bu ne allahu akbar da ngay defee asamaan si suuf si day wàcc bu ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu riiraayu dënd ba nga lay jàppal asamaan si day wàcc muy jàng fatiha ba agsi ci ihdina siratal mustaqim bi mu ne ihdina siratal mustaqim dana bërit di dox sëñ Massamba Mbacké xëcc ci mbub sëñ bi dellu si taxaw ci der bi bi mu sëlmalee daneen sëñ Massamba mu ne ko Mbacké mu ne ko bi ma ne ihdina siratal mustaqim day damaa jàpp ne saa daa taxaw ma bëgg a jéggi bëgg leen a jéggal yéen sama ginnaaw bëgg a jéggil ñi ma yaakaatu juddoogu fii la amee woon ci al boqaatul mubarak fii ci boqaatul mubaraka la rammoo buur siin ku ma doofeen ak fii la rammoo buur siin ku ma doofeen ak fii ak fii waaw juróom benni fan la am ci njëreem génnul xamuñu fu mu ne ci genn kees na medd mag ñi jaaxle ana sëñ bi andi sëñ bi ba yàgg ñu ne nañ woo sëñ Moustapha Ka doomi sëñ Maska la woon ca Banjul waaw ñeenti weer ak fukki fan la def ci sëñ bi da daan xëy na ko boole naa la ak ma sàmm léegi-léeg mu ne ko boole naa la ak ma ndumbe bi mag ñi jaaxle na nañ dem ci Moustapha Ka kan la ko sëñ bi mujj booleel ñu woo sëñ Moustapha Ka na ko ku la sëñ bi mujj booleel mu ne sëñ Massamba ñu woo sëñ Massamba moom sëñ Massamba Mbacké ñu taxaw fii ci Boqaatul Mubarak
sëñ Massamba nag ku la sëñ bi mujj a booleel mu ne ko xanaa Mbakke yow mu ne ko kon la war naa mat ci juróom benni fan bi ñuy wax loolu sëñ Moustapha Ka nee na maa ngi seen sëñ Tuubaa di ñëw waaye sëñ Massamba da ko woon ginnaaw nee na waaye bi muy agsi la sëñ Massamba ne wëlbét na ko jàpp loxo mu ne ko Massamba mu ne ko Mbakke mu ne ko damaa néewuloon adduna damaa néewuloon adduna sëñ Mass Ka daw làqatu ci ginnaaw sëñ Massamba sëñ Moustapha Ka daw làqatu ci ginnaaw sëñ Massamba bii bëri yëngu sëñ Tuubaa ne ko mu ne ko Moustapha Ka doomi Mass Ka mu ne xëgg saa damaa néewutoon adduna sama borom ma fi yónnee léegi dama diw ak diw nun jéggi te ram woo leen ka ma jamono tudd mooy biir suñ ko mandoo fen la tax ma ram ko na ma def lam ma waxtaan mel ni fii la réglé cité daal na xoolal kii ni mu naagoo ci diine kii ma sa jëfal yàlla dara ku ne woon ñooy bokk benn bés mi leen rammoo duñ ko mën a dégg foofu la réglé fii la réglé loolu ci boqaatul mubaarak bi la ko réglé moom Cheikhul Khadim ci pàkk bu sell bi la réglé loolu fii la nit fekk sëñ Tuubaa daal na maa raw la tàmbalee ca ndox ma ba ca géej ga maa fi raw maa ngi seeti Ahmadou Bamba nee na keroog bi mu ne cëpp daa fekk sëñ Tuubaa di tombal mag ñi mu ni mbooloo mi nag gorom boof mu boof ci ginnaaw mbooloo mi sukk daal na bu dee mooy sëñ bi mooy borom jamono li ñuy wax dëgg la yett laa fas sama xol bu mu tudd ma xam ne waajal yett laa fas sama xol du ma ko nuyu mbooloo mi nga ñëw sukk ca ginnaaw ba noppi boof daal na yetta gi ci sama xol bu ko tuddee ma xam ne waajaan na tudd manto baa mu tudd kaamil baa mu tudd naaru góor sëñ bi wéyee rek di tomb ba yàgg kenn ci mag ñi xaaju na ko Mbakke jox naa ne sama naaru góor sëñ Tuubaa ne ana Malick Ndiaye mu ne ko Mbakke mu ne ko neel diw benn ngoog noo ko deseel yaar sëñ bi wéyee laat di tomb di maas di wax ba yàgg am ko xaaju na ko sa manto ba mu ne ana diw ne ko yaara ngoog noo ko deseel benn na wërit na ko bismillah tabbi ci biir mu dugg fekk ko sëñ bi géddeb kaamil na ko jàpp na ko yett yaa ngoog ana noo def ak nag jàmbu dëgmal sawara nga dëpp yóbbu àjjana mu ne gàyyi téere mu ne ko newul ci kàggu de looy jëf ak sa borom lay doon te ahmadoo ko jëf loolu fii la amee ci al boqatul mubaarak fii ci boqatul mubaarak la waxee sëñ Mor Dieng mi nga xam ne moo daajoon isel bi duggoon ci bi ñuy defar tegu xeer wi ci béréb bi fii la ko góornóor woo sëñ Tuubaa woo ko na ko Mor foo demoon mu ne ko góornóor ma woo mu ne ko lu mu la doon def loo mu ne ko dama doon liggéey loo mu ne ko baa fay na la mu ne ko waaw man de fay na ma ndax ku ma liggéeyal dana ma fay ku dul yow mu ne ko baa bu sibiree dana la fay mu ne ko tey de la ma fay waaye liggéeyal lu ma ko sibir mu ne ginnaaw sibir nag mu ne ko man kay Mbàkke lu ma ko liggéeyal mu fay ko waaye lu ma liggéeyal mu ne ko cam Mor de kooku mënta liggéeyal ki mënta liggéeyal da ngay dund mi di la fay nga dee mu di la fay nga dekki mu tabbal ajal du Ahmadu mii rek lañ ko yaakaare fii ci albuqatul mubarak ku ñu wax Ibrahima ab naar la nekk ca gànnaar mësta am doom di ab commerce di yaxantu am ci mbokki naaraam yi ku ne ko Ahmadou Bamba de ma nga njaareem kawri waaye waliyu la borom ijaaba la boo fa demee bu la ñaanalee da nga am doom mu ne naa fa jaar bu ma ñaanalee mu am muy noonu bu dul noonu ma continuer sama voyage du ci yàq dara waaye keroog bi mu ne cëpp ci gaar bi daa fekk ndaw yu taxaw naan ana Ibrahima te ak séegul yëgluwul mu ne du man moroomi naar yi na ko yow koy wujjil rek bu dee yow muy noonu bu dul yow it di sa sens ndax moom la ñëpp di wër mag ñi jiital ko mu wax wut si fi ci boxam fekk sëñ bi ci genn kees bi mu ne tëll tàbb ci sëñ bi dina ñokket avant mu koy wax dara na ko jàpp loxo na ko yaa Ibrahima innaa nubashiruka bi ghulaamin ismuhu Ismaila des na la bëgg la doom ju góor ju tudd Ismaila noonu la ko amee sëñ Assane Bousso nett na ko sëñ Chouaïbou nett na ko sëñ Saliou nee na gis na naar boobu bokk naa ak moom saxaar waaye ni murid yi daanoo ni lay daanoo kon loolu lan la jàngal ci melaw doxiin woo xam ne jaam bi mën na koo xam ci digganteem ak Serigne Touba te loolu fii la amee woon ci alboqatul mubarak fii ci alboqatul mubarak la toog bis Cheikh Mouhamadou Diaw Paxa sultaanul arifina wa maghrafatul gharifina ne tëll ñëw bëgg a toog ci kees gi sëñ bi ne ko Ahmadou jekkil ne fi nga bëgg a toog Iblis a fi jóge léegi daan na ko Ahmadou Diaw bi ma nekkee ci géej gi Iblis damaa toppe yett aw ma jot ñëw na fi nag ba jox naa ko ndaw lu nunguuta liggéey mag mu nunguuta jaamu yàlla jigéen ji nunguuta sëy ñëwoon na fi léegi ba jox naa ko ci géej gi la ma ko toppeel aw ma jot sëñ Ahmadou Diaw no dënn ba yàgg ma ne ko Mbakke yow de yaa ne woon Iblis amul ci yow dara yaa ne woon ayesa minillahu inda jeewali Iblis isnaada du biewal mu ne ko Ahmadou ma ñëw sëñ Ahmadou Diaw nee na moom baaba fa na medd ci biir kër gi dugg ci biir kees ci biir néeg bi génn ab diir ñaq yu putti putti mu ne ma Ahmadou kenn ku ne war naa am ku koy ñaax bi may dab Iblis di nangu yett yi mi ngi dugg suufus gabam loolu sëñ Thierno Diaw nettaliwaat na ma ko ca Gossas bi ma koy dab di nangu yett yi mi ngi dugg suufus gabam fii ci kees gi boqatul barak bii la nekk sëñ Ahmadou Tashrif Sougou nga xam ne tur wu Ahmadou Tashrif bàmmeel boo ko dugg bind ñu jéggal borom sëñ Ahmadou Tashrif ñëw tàbbi ci benn kees ci biir kër gi daal dina këlañ tëdd daal na ay sama xiif bi dénk naa ko yàlla la wax sama xiif bi dénk naa ko yàlla
nee na tekk dégg kees gi dégg kaddu sëñ bi ci biir kees gi Ahmadou kaddu gi ako Ahmadou sëñ Ahmadou Tafi nee na ma ñëw nuyoog sëriñ bi mu ne ma bismillah nee na ma jekki bismillah mu dem raxasu bismillah ndox mu sedd bismillah ndap loolu baa ko ubbee xam naa ne toggewuñ ko ci kër gi ndax miin naa ko ma xëywlu ba noppi nee na di xalam sama xel nag naan bu ma doon yàlla di xalaat ci xel mu jekki-jekki na ma kon nag am na lu ci topp lu doy waar bu ma doon yàlla mu ne kon nag yeneen i mbir la ah loolu day wane lim lu ne da koo def fii wane ko fi mayee ko fii wan ci nit ñi mela woon ak Serigne Touba moo Cheikh Ahmadou Bamba mooy kenn koo xam ne kenn ku mel ni mu amul daraja yi gars yi tiitaroo lay maye. am naa lettre fii boo xam ne Cheikh Issa Diène la Sëñ Tuubaa ne ko yàlla may na ma tey jii 4 téeméeri may ak ñeent fukk ak ñeent yoo xam ne wali yu jëkk amu ko bu ma jamonoon te amu ko wu ñëw sama ginnaaw amu ko saalihiina yépp ko xamee man képp la ko yàlla jox mu ne ko est-ce que mu ne ko may naa la ko na ko seetal Issa Diène boo ko ànd de 444 la 4 téeméeri ak ñeent fukk ak ñeent mu ne ko tur yaa ngoog may yaa ngoog bu guddi ma saa jot fii ci kër gi day wér kees gi dënd bay riiri muy tari alquran léegi-léegi mun a temmub diir yees lu njàpp kabar ñaari rakka yu ne 45 minutes lay doon sëñ Moulay sëñ Mbàkki bu sa nett nag fa kam min layaalin baat al xawstaliya ala suwani tartili wal kawnu naim kadaka ayaamu shaqana soxatisa wa yutamahu multasim wa huwa saim te lu mu lëndëm lu mu néeg lëndëm bu ne kàng muñ jibam jë day mel nañ fa tal lampi patafoor loo baax boo ko xoolee moo la gën boo ko toppee loo daw doo ko jot loo njaxlax doo ko séen buy dox du gestu te du wicci ay loxoom du taqamtiku du wokkutiku du gestu amul jiba mum sol day simple waxtu wu nekk ak na mu koy waajale bu ne allahu akbar fépp daje yàlla yi nee na nekk ci moom saa yu toogee ba kaala gi wàcc boo ne jàkk jàmm ji da nga jàppale sikkinam bii reere wurus ci nekk sëñ Moussa ko identifié ko da daan muuru yor yetti kaala yu joor raawan yaa ngi ko daan féete wàllum day joor bu muuraay gënee lamset sikkin beneen laas di saf laari wurus moo ko jekk ay faas xeesul ba ne pecc fa bu deew ñuul yaram waa ko tax mel ni jaani ngollool fitam baa gën a rëy mel ni Abdou Jàmbaar xàmmiwul capitaine wariyu soldat ci kun lay téléphone xel ma raw na DPS xolam baa gën a rëy ramp bun jafal mees bu gët yee nelawit cër yi moom ma ngay xool bu nekkul dina fi ma ngay yëri mool bu gët yee nelawit ruuga dem aras moom xanaa war na ci alburak wax yu boom te lay laa du ko tee dem ca pays diiwaan passé yo ngeenu sakkari jale ya lay naan ci béréb bii di Buqaatul Mubaarak fii ne damaa daaj ba fii ne yëngu mënuma ko fi ne waaye mu sama jërëjëf xam nga Moustapha lii mu wax lu teey la dañ koy def sax affaire bu service ñëpp jóg ñëw jox ko addiye mu continuer fii ne ñu ñëpp jàpp nañu noo ngi déglu kenn ku ne jógal fa nga nekk rek ñëw joxi addiye mu bari ndax dañ ko war a neexal kii kenn déplacé wu ko joxuñu ko paas dañ ko ne nga ñëw rek mu ànd ak nun ci liggéey bi maa ngi yéen a koy ànd ba mu jeex war nañ ko teral nun waa Njaareem jóg leen waa Njaareem dañoo am jom jóg leen rek na ko ñëpp jox waaw maa ngi ñaan ci Buqaatul Mubaaraka daal 4444 nga waxa 444 may yooyu mu mayoon maam Cheikh Issa Diène maa ngi bëgg ku ko Serigne Touba bëgg rek ci darajee maam Cheikh Issa Diène ku ko jox rek yàlla na nga am ci may yooyu ba doyal ca du wàññi dara waaw ñëw leen laay man kat dama sere mi mën naa rey nit de ba ci gàtt sere yàlla na nga am jàmm waay ñëw leen ndeysaan soxna yi vers bras jigéen ñi àjjana yi ñëw leen ak ngeen a baax barke sëñ Bamba sëñ Gana Messere jigéen ñii ñooy mu fàttewul Bichri ñii lu nu man ci doole ñooma 100 et quelques cellules lan sa boo laajee ñu jox la boo woowee ñu ñëw soo dee liggéey ñu takk seen dëgg kenn du ñoom la ilaha illallah ñëw leen waaw noonu la def leen ndànk rek pause la ndax man lii boo ko continué woon sax du ma jëkk c'est bien ça mi baax na ci la ilaha illallah ay Gana yàlla nga am jàmm ñi yor mbaxana yi nan laaj te mu agsi waaw ñi yor mbaxana yi nanu laaj te mu agsi aman tawassala bi waasilin wasal de ay waaw acca na bari ta bar ndeysaan sëñ Gana yaa ngi wax njaarim nag gars yi kenn no yëttu yoru lay déglu yaa ngi wax njaarim gaaw leen na ñëw nga ne ko
fatagaat séeréer bi nee na fatagaat de loolu nu muy tekki nga ni na dikk fatagaat na dikk de na ñëw fatagar fatagar gari moom ñëwal xam na ko naa leen noonu koy waxee sëñ Moussa ko naaru sëñ Tuubaa ne dégg naar aja bismillah fatagar aja fatagar dikk leen fatagar la ilaha illallah aja agal aja sëñ Gana dimbale ma maa la ko jox adresse nee na jëlal li ci biir di jox ko lépp laa ko jox jeena jël na ko waaw jaa ko yël ah ko jox daal yàlla naa bàyyil jàmbur moo ko jox ah bàyyi itam doo doy dara jula jol na ko jël sëñ Tuubaa fay la noonu la am murit day daanu waaw am loolu waa nan toogaat te déglu may ko ah ay te ñu bokk ko déglu bismillah jërëjëf Cheikh Moustapha jërëjëf sëñ Makhtar moo tax béréb bi fépp la ñii dañ daan tànku ñii di war ñëpp di ñëw ci moom tasiru ilayhi naas sharqan wa maghriba fa min rakibin barran wa min rakibin bahra min ash-shami jaat wufud wa makkata wa min taybatin jaau wa jaatu misra ñëpp daan ñëw ñëpp daan ñëw di fekk ci sëriñ bi fii ci béréb bi waaw ñëppay ñëw te ko fekk ci béréb bi kon nag faw béréb bu mel nii alhamdulilah bi nu yàlla mayee tawféex xam naa sax li tax mu tuddaat Mafatihul Bichri loolu it wax dëgg yàlla tawféex la ci ndax xam nga ne caabi yi mbégte xéewal gu mel nii pàkk bu mel nii ku ya mbooloo mi nii rek lañ mën a tudd Mafatihul Bichri wal amni wal janna nga xam ne caabi sécurité caabi mbégte caabi ajjan nga xam ne boo jëlee miftaaxul janna miftaaxul am na miftaaxul saada nga boole ko muy mafatih muy caabi yooyu yëpp mu daje kon ku yàlla jox tawfiix jooju jërëjëf sottil ko mu gis lépp jërëjëf loolu ci béréb bii la amee di njaareem béréb boo xam ne li fi ne ci ngëneel ak yiiw ak tedd nga ku ko xam war koo waggar war koo bëgg war koo fonk fii nu toog nii rek ci ay tànkam la ñuy toog ci béréb yum jaar baagante fi la ñuy toog te jeexintalam gis nga ni mu yombe nii jamono dana ñëw séen lañ koy def ndax des na ko defar barrière ko def ko na séen laa wax séen ndax am na béréb yoo xam da nga daan yegg di ko raay egg di ca wéeru léegi ngay joxañ bii ci yii ci la bokk ndax denc na fi loo xam ne ci mbóot denc fi loo xam ne ci secret ndax ginnaaw nee na xam nga lahu xitaab bi amatal si di la daa bokkaat la di tumirul balada damay wax gaa ñi ne leen dinaa moo bii tàll adduna bi yëpp fii la nekk njëriñ la installé wu nga xam ne électrique bi day branché wu bàyyi ko fii li ci des ay daf ko def ay centrale yoo xam ne ay centrale lañ mais dynamo bi mi ngi fii la ko sëñ bi teg mbokk yi fii la génne 1927 waaw fii la jaayante woon wax ne bàyyantuhu fil barri taxta shajara wal barru tayyibun wa hawli barara fi la jógee 1927 béréb biñ ni fi la sëñ bi jógee rek doy na xalaat sax ndax moom dafa fu muy feeñ day taamu sakku fa feeñee waaye fi muy tàggoo nga xam ne ak dem ajjanaam di ñibbi Tuuba Rasulullah day ñëw ahlu badri di ñëw ñépp a koy gunge mu amee fii
ci béréb bi nga xam ne garabam gii mu jëmbatal boppam xayam gi di ko suuxatal boppam génn na fi ci bis boobu toog ci yoor bi yàlla ci taw ay dox mu jéggi ci jàll tabb ci biir nga xam ne fii noddulu na fi ñu nodd li xam mu jiite ñu julli mu waare delloo nit ñi ci yàlla noddu waare li xam julli waare ci yàlla sëñ bi Lamine Diop daggan ne yàlla ma ci boo xam ne noddu na déggul dara te moom boo ma sa dégg ak noddu rek lu mu jàpp bana ko nga dégg muy kër yi te daana fi def nem te duñ xam lu ko waral Sëñ Abdou Karim Touré nee na am na bis damaa woo lu may ñëw daw dugg ci kër gi bi may dugg dajeeg kuy daw di génn ma ne ko foo jëm lu xew mu ne li xew nii ko la wax ndax sëñ bi fi nekkut ma ne ko Sëñ Abdou Karim Touré ne ko moo ne man moo ma woolu mu ne ko man de mag laa te fa laa jóge te xam naa ne sëñ bi nekkatu fi mu ne ko moo nu jiite tisbaar nee na ñu nodd rek ma dégg buntu yey tëli ba muy romb Sëñ Abdou Karim mu ne ko Abdou Karim mittu miraaran daa ko defee fi yéen tey rek fii la kon la jóge jëm dëkkam bee di Touba nga xam ne kenn xamul adduna lu muy nuru ci béréb bu mat a wax gara ngi nii béréb bi matale liggéey rasulullah jël si ko ahlu badrin ànd ak moom di ko sabbaal loolu laqad kaada rawdul hilmi an yatahashama wa kaada binaa'ul majdi an yatahaddama id gharubat shamsul huda wa takaddara jantu ngëneel giim weeru ngëneel giim tabaxu mab tedd nga mabbu ngëneel mabbu nit ñi ne ci lëndëm ko jaaxle ci fan la ñuy jëm loolu fii la amee béréb bu mat a waggara ngi nii bu mat a wormaal mooy njëriñ béréb bu mat a waggar bu mat a wormaal mooy njëriñ defe naa ku fiy jaar di bajantu wala ngay tëbaka dal xamoo boo fi jaaree yàlla rek a fi nekk yàlla rek nga war a yëg wala nga yëgee ne fii la sëriñ bi matalee ab liggéeyam fii la batalee jàmbaaram gi Cheikh Mahamadul Moustapha mu taxawee liggéeyam bu rëy boobu fii ci béréb bii fii la wane ginnaaw ñépp lépp mat mu dem wujji Tuuba ku xam béréb bi da nga ko waggar da nga ko fonk da nga ko yëg ci bàyyi xel sëriñ bi nag sëriñ Tuuba dañu koy bàyyi xel mësta noppalu dundam gépp amul bisub noppalu amul bisub moom boppam amul bisub bég amul bisub dajal ak njabootam di dara amul kër yi rek ngir sunu jàmm lu mu daj ñun ñu stoppalu rek a tax ak am jàmm jërëjëf sëñ Gana Messere Maxtaar waaw nu déglu tuuti rek ndab bu feesee day tuuru jërëjëf Messere مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة